xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réew mi te bëggoon fee daal di samp ak coupe dictature Sénégal yi dañu fippoon tàmbale di jàmmaaloog moom li ni mel nag moom moo sababoon président Macky Sall demoon bitim réew daal di fay jënd ay armes ngir daal di jàmmaaloog askanu réewu Sénégal bi nga xam ne ñoom ñoo fipp woon bañ mu daal di fi amal dictature. si armes yooyee nag régime président Macky Sall jëndee woon bitim réew daal di nañ ciy dépenser lu tolloo 45 milliards de francs CFA ba noppi daal di koy jaarale fi nga xam ne yoonu réewu Sénégal day tere buy jënd ay armes mu daal di ko fay jaarale. li ni mel nag moom moo sabab régime bu bees bi ginnaaw bañ leen tabbee ñu daal di ubbee enquête jëmale ko ci lënc yooyee nga xam ne contrat d'armement boobee toll ci 45 milliards daal dina ko fii amee waaye tamit daal di koy jëmale si lu sabab régime président Macky Sall réellement jëndoon arme yooyee. enquête yooyee nag ñu ubbi woon jëmale ko si li ni mel tàmbale ne di am ay résultats ndax daal di nañuy teg loxo ñetti nit ñi nga xam ne dañoo daal di laale ci transfert d'argent boo xam ne dafa daal di bàyyeekoo ci 45 milliards yooyee waaye tamit. police réewu Sénégal demoon nañ daal di amal perquisition ci immeuble bi nga xam ne ki ñu dippee Babacar Ima te ñu gën koo xam ci Petit Boubé te akub bandi boo xam ne daal dinay lekk lu tolloo xaaju milliard ci coowal armement boobee. waaye nag ginnaaw ba ñuy amal perquisition bi concierge bi ñu fa daal di fekk dalee naa daal di xamal que ne kookee di Babacar Ima ñu gën koo xam ci Petit Boubé ginnaaw bu président Macky Sall ñàkkee bopp réew mi tak ci bés boobee la dawoon daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal daal di dem ca bitim réew. waaye tamit ci fàttali rek kii di Abdou Karim Sall ci jamono ji nga xam ne moom la régime président Macky Sall di daan jël 45 milliards de francs CFA di ko daan dugal ci armement ngir daal di mate peuple sénégalais bi moom moo nekkoon ministre de l'environnement te foofee leen jaarale woon arme bi. donc lu leer ba am moom mooy que ne kii di Abdou Karim Sall ci coowal 45 milliards yooyee buñ ko toppee ba ci biir a biir moom par la force dinañ ko ci daal di oolu. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.